xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf caati gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD sax mbaaw benn waay lañu fa jàpp boo xam nag daal ab récidiviste la ci mbiri escroc yu doy waar yu mu doon def moom mi ngi ko doon jaarale ci mbirum diine commissariat d'arrondissement de sax mbaaw daan nay daaneel vendredi 20 février 2026 ci benn waay joo xam ne nag mi ngi spécialisé wu ci mbirum escroquerie ci sentiment religieux moom suspect bii nag daal daan nay présenté wu ca mosquée bu cité Sonatel ca sax mbaaw ginnaaw bi nga xamee nag mooy lu jiitu ñuy julli ajjuma muy juma moom mi daal di xam leen nag dafa bokk ci beneen diine ci loolu yi mu daal di ñëw koon xam leen ni dafa bëgg a tuub dugg ci lislaam waaye nag bi julli gi jeexee imam bi ci boppam daal di koy def li nga xam ne mooy formalité yi tuubal ko ginnaaw ba tamit ña nekkoon ca jumaa ji ñëpp daal di ñëw ñu ci bari bokk ci ay jullit daal di génnee li ñu am ci seen gafaga ngir jàppale ko ci loolu yi kon nag vigilance kenn ku bokk ci ñoom daal di xàmmee waa ji ci li nga xam ne moo TikTok ñu fa doon alerté di fa dugal ay vidéo wala ay photo di wax yu ni mel ci moom mi kon moo ko daal di xàmmee ci loolu ci lañ ko daal di jàppee nag yóbbu ko ci locaux de la police ci audition bi nag daal moom mise en cause bi daal nay passé au serveur daal nay nangu nag daal mbir mi ab scénario la boo xam ne def na ko lu baree bari ci lu ëpp ñeenti localité yëmbal def na ko fa ñaari yoon ci cité Cyprès ak secteur aéroport ci cité Sonatel di sax mbaaw foofu fa lañ ko daal di jàppee moo ko fa doon jéem a def moom nag daal nañ ko placé en garde à vue enquête bi kon ñu ngi koy topp bu baax a baax police kon daal nay resté mobilisé ngir protéger waaye invité tamit la population ngir ñuy contacter gratuitement le 800 00 17 00 affaire Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal Bada Kimane daan nañ koy visé ci ab plainte l'influenceur Serigne Bada Kimane est sous le coup de nouvelles procédures judiciaires au Sénégal ci ab vidéo boo xam ne vidéo bu viral la moom tiktokeur bi alias le marabout du peuple daan nañ koy traité kon daan nay traité ab célèbre waykat ci li ñuy wax mbirum lesbienne moom mi nag daal nay déposé kon ab plainte contre accusateur bi ak x bu ñu sukkandikoo ci source yu Sénégal mbir nag daal kon jamono ji daan nay nekkoon ci division spéciale de cybersécurité mais tiktokeur bi ci boppam nag jamono ji kon mu nga ci réew Maroc waaye ab plainte kon daan nay nekk ci ndoddam di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di Buzz 221 HD activé cloche notification bi te ngeen aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen